ci fileeg ay bés ñu màggal bis bi ñu jagleel wàllu forces armées fii ci Sénégal tax na ki nga xam ni moom mooy général de division Jean-Baptiste Tine au commandant gendarmerie nationale am ak nemmeeku fii ci Tambacounda ak Kédougou. ngeen seetloo criminalité bi wala te chiffres yi wàññeeku na bu baax xëy na mun nañ ne xalaat que Covid 19 bi am na ci wàll mais liggéey bi aussi am na ci wàll saisies yi gën na yokku accident yi ñoo xaw a nekk dans le même niveau foofu dina laaj ñu gën a yokk suñu taxawaay ci tali yi. diggante juróom-ñaari fan ci weeru février atum 2020 ba léegi ni si mu war a toll ci juróom-ñett jàpp juróom-ñeenti weer kii di haut commandant gendarmerie nationale ci tukkib nemmeeku bi mu amaloon fii ci Tambacounda diggante boobu ak léegi ni bare na loo xam ne digg woon na ko tey jii sotti na ci wàllu brigade yoo xam ne dañ leen yeesalaat. war nañ ko ba pare brigade Goudiri ci fan yi di ñëw ci mois de février dana pare yeneen brigade yi dina ci topp Touba Fall bii ngeen di gis booy dugg biir Tambacounda am na lu ñu fay tabax dinañ fi dellu si décembre ñu commencé fonctionner te janvier février ñu inauguré ñi bëgg a ñëw ci banlieue wu Dakar ñu wax ne banlieue Dakar laa bëgg a kër ñi bëgg a kër feneen ci Sénégal ñu wax ñu fi ñu ko bëgg ci Sénégal. ñu gis guléet ki nga xam ni moom mooy commandant légion gendarmerie di David Kogila Mané daal di amal tukkib nemmeeku rawatina ci département bu Bakel arrondissement bu Kéniéba daal di nag utiliser moto ngir amal tukkib nemmeeku boobu gën a mën a xool situation bi nga xam ni ay mbokkam gendarme moom la ñuy dund fare ci frontière bu Mali.